xam ne yëppal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu nay képp koo xam ne am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gii boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa ba jaag fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàggu moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi kay nen dak coono am ngeen jàmm naka talaxlaxi réew mi kay nen dak coono ma ne seetlu leen benn affaire yéen mas ngeen a xëy gis xëri joxe xibaar yi te amul moor mbaa blessé nen dak coono ma ne mas naa am ma xëy joxe ay xibaar te amul moor mbaa blessé ah lëfa ngi ci mim réew de moor baare wala ñu joxe ko rek kon bokk inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moom lay tijjee nañ dak coono réew moo xam ne chaque jour xibaar yi foo jaar ma am moor mbaa blessé te kat bariwun nous sommes 18 millions habitants waaw léegi lan moo tax bu kenn wàññi ko duñ ko moyen nag 18 millions yi ben ko déclaré léegi leen fi faat leen fi li fi nit ñi faat waxuma la li yàlla jël ci coobarey boppam ak i màqaam ak dooleem ju bari non li fi nit ñi faat maanaam nit faat nit ñooñ nañ leen di mooy ci 18 millions habitants yi waaye dee leen xëy di joxe résultat yi normal nag 18 millions habitants mooy 169 wala mooy 1000 am ngeen jàmm ok bàyyi su nduur chanson rejeté yaa ni woon bala ngaa xam ni waala mbooja neex nga dem ba dagana mar naan marul naan ndox maa ngay wala ngaan démb dagana laa yendu bàyyi aw mar xaw na maa rey te gàttal woy wala ma baare ko chanson rejeté yaa ko fooxoon de bala nga xam ni waala mbooja neex nga dem ba dagana mar naan marul naan ndox maa ngay wala ngaan démb waalo laa yendu toog naa xalaat ma mujj génn téléphone bi dégluwaat Baye Yu ma ne Baye Yu fan la ndox mi doon wala ngaan xanaa kon teen yi daa sakk am ngeen jàmm waalo yàqu na de waalo yàqu na teen yi sakk na ndox mi wala ngaanatul barke yow mal xiyaam Baye Yu chanson rejeté nit dina woy muy dafay at muy neex nit ñi di ko déglu tout le moment xëri mën naa rejeté woy wi chanson rejeté bañ koy woy juddu ma waaye rejeté naa ko ci fer pele waalo laa yéen démb xaw na ma dégg mar am ngeen jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaj yi plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam ci fer pele am ngeen jàmm li gën a fëcc ci ndongal xibaar yi maanaam cuukeeli xibaar yi sunu baay Guy Marius Sagna yi ne yàbbi ci saa baay Fadilou Keita nee na kàddu yi mu yëkkati bu yàggul dara ak njuumte am na ci ma ne ko loolu garaawul erreur de calcul trigonométrique la loolu garaawul fi lañ ko fekk fi lañ koy baax Sénégalais ci boppam ñoo soof Baye Guy waaye ñaar ñu bokk ndey ak baay di xuloo lu ci yoonu doxo ndéem waa APR bàyyi leen dugg suñu xuloo entre famille dee leen ci génn xuloo Pastef ak Pastef waa APR tey leen ci ñun nit ñuy gasa noonu la ñuy àndatee parce que dañ ko tàmm Baye Fadilou jomaay Baye Fadilou ku corrigé yaa xam ngeen sama dëbb bu lay kuur ba nga mokk Baye procureur du ci wax Baye juge du ci wax ndax cour gi dañ koo légaliser am ngeen jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement Baye Sonko xëy jommi waaru mook Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom nee nañ dañoo jommi instant bii ñi ngi bëgg a sës nag man leen bu ngeen sësee rek jox leen ma mission bi lan moo tax Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mu sell mi di bëgg a sës ñu ni dañoo seetlu ni Sénégal wàllum njënd ak jaay bi ñu faloog léegi ñoom def nañ ci 53 milliards te saa yu ñu xëyee commerçant yu ndaw yeeg yu mag yi maanaam grossistes yeeg mbécce commerçant yi sew ci réew mi ñooy yokk te kenn xamul fu yokkoo Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaru ni ma xëri lu ciy pexe ma ni dëbb ay kuur kese baa doo la xamul yee la
non baadoo la xamul yee la Sénégalais nii ah non Sénégalais xamul ay raay nii kii déedéet dëbb ay cour ba nga nooy nga jaay li nit ñi jaay mënoo ko nga tëj ci fair play ku corriger yaa xam ndax Baye Sonko bopp bi tëju na moom Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nañu ba ñu faloog léegi def nañ 53 milliards ci ay weer kese ci wàllum jënd ak jaay te grossiste si saa yu xëyee ni ñoom dañuy yokk ndax dañoo bëgg bénéfice bu bari ñii dëbb leen ay cour jot na ci fair play ku corriger yaa xam am ngeen jàmm sunu yaay Marie-Khone Faye a ñaaja on dit rek tàmbin na ma ne ko ci yaay Marie-Khone Faye tàmbin na naa rek coono sunu yaay Marie-Khone Faye nee na man de pare naa pour jàppale ndaw yu jigéen yi ne ci réew mi dugal leen école ñu des fa ndax ñaari loxo mooy takk tubéy mooy takk sër yaay Marie-Khone mooy joxe dépense it de non dee ko ci boole nag ah ñaari loxoy takk tubéy mooy takk sër parce que góor baax na jigéen baax na lu góor man jigéen man na ko waaye mooy joxe dépense nag xamul tax jigéen lu mu yor du joxe dépense jigéen moom yoram man xawma lan la diwu parcelle puudaru cheveux naturel ah ay génni fas lañ leen a jaay ay 300 000 400 000 francs buñ xëyee di ñu bëgg rek ñaar loxoy takk tubéy mooy takk sër mooy joxe dépense it lan moo tax du ngeen ko wax ñaar loxoy joxe dépense de ndax boo dee nii wokk jël loxo bi dugal ci poche bi génn dépense joxe voilà kon bu parité waree am nag dëgg yàlla xanaa kon dañuy ayloo dépense yi lëfa ngi ci waaye nag initiative bu rafet la yaay Marie-Khone Faye am nga jàmm nee na dina fexe ba ndaw ñi njàng mu mucc ay des fa ndax ñu mën a servir seen réew servir seen nation ndax ñaari loxo mooy takk tubéy mooy takk sër walide seulement li nga fàtte mooy joxe dépense it am nga jàmm ok ñu xamee ko noonu Pape Malick Ndour yey yàbbi information barré avant tout ndax moom daa mën a laaj Pape Malick Ndour man sama problème ci yow mooy yow doo imposer doo joxe see xalaat chaque jour say kàddu ni muy ñëwee mooy c'est des questions déglul ma wax la reeni retiron Pape Malick Ndour nee na lan moo tax état bu Sénégal pare pour leb wala leb ba pare 800 milliards maanaam c'est une question c'est pour développement ba pare information barré soof nga voilà Sénégal yow yoroo ñu leen lebal ngay gànt yow yoroo sa digganteeg yàlla Pape Malick Ndour yow fii ma toog bu ma xëyoon dama laa bëgg a lebal 300 millions lay wax da nga koy rejeté waaye yow Pape Malick information barré ok ba pare nee na li ma ci gën a métti mooy Assemblée nationale daf ko validé loo bëgg mu rejeté ko ah Pape Malick Ndour xaw yow lii ak soxor waa lan la lu tax 2025 bi Sénégal prêt pour lépp 800 milliards yow sa bopp laay mujj rejeté Pape Malick Ndour am nga jàpp Pape Malick Ndour rejeté ci fair play ku corriger yàqam am ngeen jàmma autorisé na ko yàgg na bàyyi Assemblée nationale autorisé na ko ci fair play ñu talax-laxi dajji bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mel ni ku yëg waxi défaillant yi ci fair play ndax coowal Jeux olympiques de la jeunesse mi ngi bëgg a lëmbe réew mi ci fair play am ngeen jàmm bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ni yombal naa ko ndax Jeux olympiques de la jeunesse bii ci réew mi bàyyi Njaajaan Njaay moo ko géré am nga jàmm sele Njaajaan Njaay am nga jàmm bàyyi Njaajaan Njaay moo géré Jeux olympiques de la jeunesse waaye bàyyi Diomaye yëg na waxi défaillant yi nee na Baye Sonko borox loolu ci wetu Baye Njaajaan Njaay lépp luy dugg ak génn ci wàllum jeu olympique géré ko non dóor rejeté waaw jeu olympique moom ku ci yaakaaroon weccet moom yàqu nga Baye Sonko daa garaaw daa ko doy waar kii loolu tax Baye Sonko del mayee sax parfois nag del mayee parfois del bàyyi wecceti sew del bàyyi muy jàll waay ah Baye Sonko del daa doy waar wecceti sew yi del ko bàyyi muy jàll yeey wecceti sew la rek ah wala yow kenn du dóor kenn du diir projet sàcc jeex na Baye Sonko de fàtt na fépp li artiste li waa ji naan fàttal ma fépp bum peew Baye Sonko fàtt na fépp Baye Njaajaan Njaay kon am nga surveillance waaye prudent am nga jàmm waa ànd gësëm yëngal takku jóg ca secteuru santé nee na ñoom grève bi ñu doon wax pare nañ ci bàyyi nañ ko grève rejeté
man de damaa xam ne ana docteur ak grève sax docteur ak grève docteur ak docteur dina grève kon léegi malade yi na ci biir hôpital ñu leen def ñu leen génnee am ngeen jàmm waa yëngal gësam di neen génn nañ ci grève ba secteur santé ñoom ay fajkat lañ am ngeen jàmm bu ngeen ci génnul xam waaye ñi lànk ni duñ génn ci grève bi tey duñ ci génn suba bañ ñu ci bëbët buñ saañum ngeer mbaa pitikola mbaa fël-fël mbaa kaani guana mooy jakarta maan yi nee na ñoom bu naree jóge ci biir grève xaroo leen ko gënal ndax Baye Bassirou Baye Bassirou liñ ñu teg metti na ñun jakarta maan yi wax dëgg yàlla ci fair play buñ la ko waxee dëgg rek te yàlla tax ci fair play li nga teg mënuñu ko daa diis ci ñun daa diis ma ca xam tar na nag de tar na moom ku wax dëgg te yàlla tax xam ne tar na ñu yërëm jakarta maan yi ay laa ilaaha illallaah ñi ay trafiquant de médicament lañu ñu ni waa Plaza cosmétique kër la goo xam ne mi ngi fii sunum réew Sénégal Plaza cosmétique ñoom ay faux médicament la ñuy jaay ak ay xawma lan alimentaire nu ko waxatee sax ay massage aliment jàngul nag dama gëj a nafar nag waaye ay faux médicament la ñuy jaay point ku corrigé yàqam am ngeen jàmm jàpp nañ leen bàyyi gendarmerie temps yi ni naqaree dër gendarmerie temps yi nag moo ba ñu woon a fanaan ci ngaam dama naan soof ngeen waaye nag noonu barke yow ma non gendarmerie ñu ngi liggéey mucc ay nag waaye léegi ma laaj li dafa man lan moo tax gendarmerie bu ma jàppee dañ may fourrière ba pare naa ma xëri la dama laay xàmme dañ may fourrière na ma ñaari ba pare naa ma xëri la dañ laay xàmme bu ngeen ma xàmme yéen daal man daal xamal te alkaati bu naree def tooxi duuna duñ la xam ne dañuy bàyyi ba toroxal naa la noo xàmme naa la dama la yokk a xàmmee noonu maa légalul di jubal jubbanti gii de maa ko woote waaye maa ngi dee ma ne ko ci jubal jubbanti de maa ko woote waaye maa ngi faatu yàlla de am ngeen jàmm alkaati yi neen rek yoon say waay génn so ay prudent rek tànk rek méttiwul ma ne ko ci jubal jubbanti de maa ko woote woon waaye wax dëgg yàlla kuur gi moom fan yi moom wàccuma benn yoon maa ngi bëgg a dee am ngeen jàmm surtout douane non douane moom temps yi moom waa douane yéen lan la waa douane barke yow mal xëyam félicitation bay douane non douane a ngi liggéey bu mucc ay partout au Sénégal léegi xoolal non bu njëkk non Sénégal mi ngi baax bu njëkk da nga daan toog ñaari weer doo gis douane génn wóor na yàlla man te ni douane yi fan yi laa ko xàmme man xàmme moon te ni douane de fan yi laa gis douane yi circulé mën na ñuy ñara xanaa ay OSG fora la ñu ne ma ñi ñooy douane yi xëri mbaa li nga yor légal na man li maay gaara ji ba suba ñii ñooy douane am ngeen jàmm wax dëgg yàlla yéen a ngi liggéey mu cay de moo tax ren de li ngeen dugal ci recette gëj naa koo gis ci recette de am ngeen jàmm Imam Makhtar Gueye am nga jàmm mbaa kenn yabu la Imam Makhtar Gueye xëy soññi bay procureur ni ko plainte bi ma dugaloon ci jigéen ña nga xam ni ñoo ne woon dañuy marche batuk neen maanaam marche taatu neen fii sunum réew Sénégal Baye procureur foo ca toll Baye procureur ni ko ña sumboon boobee marche yow Baye Makhtar Gueye ngir yàlla ak yenente bi mënoo ma cee signalé kenn rek ma xam ni kenn kii moo sooke marche batuk neen gi du man de Baye procureur de wax nga Mame Makhtar Gueye du ko neex ay waaye yàlla ba ma ko jiiñ di Baye procureur nee na Mame Makhtar Gueye fexeel ba xam kenn ci ñu sooke woon marche batuk neen googu fii sunum réew Sénégal sàllaawu ci ngaam lay fanaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ku corrigé yàqam am ngeen jàmm ñu ne Koungheul ay sàmmkat ak baykat ñoo doon xeex bataille rasée am na benn mort ak ay blessé waaye xamuñu lim ba toll ku corrigé yàqam am ngeen jàmm Koungheul xibaar yi moom foo jaar bala moo jeex mam benn mort mbaa benn blessé am ngeen jàmm Baye Waly Diouf Bodian yéey yàbbi ci port autonome bu Dakar nee na lii fi nekk wax dëgg yàlla lëfa ngi fi est-ce que xam ngeen ni port autonome de Dakar 30 milliards lay génne chaque mois pour paiement des salaires 30 milliards par weer
ah bari ngeen ay emploi de waaye Waly Diouf Bodiang nee lii d'accord ma ko de lii lëfa ngi ci de am d'accord na ko non d'accord information buñ ko baaree duñ ko mën a càmbar de information kii dama koy lan information point d'interrogation naa ci dikkaat 30 milliards port autonome de Dakar ñu ne employé fa ne moom la ñuy fayeeku par weer maanaam budget bi nga xamante ne moom la ñuy fay employé salaire parce que Sénégal fu nga leeral ko mu dégg maanaam lay xëy port autonome de Dakar ah mu toll ci 2 junniy doomi aadama ak lu teg a teg lu bari seen salaire ñoom ñëpp boo ko boolee weer wi ñu ne 30 milliards ci lay toll te xaaj bi xëyuñu port fu ñuy xëy lii lëfa ngi ci Baye Waly Diouf Bodiang nga jàmm Baye Waly man wóolu naa la lii bàyyi naa ko Baye Waly lii wóolu naa la ci non Waly Diouf Bodiang man sama xel dal na waaw 30 milliards yi man xam naa ne boo ko bëggee gérer ko Baye Waly Diouf Bodiang man wóolu naa la amul problème du ma ci wax dara voilà xanaa port autonome de Dakar weeru employé port kon am nañ salaire de xanaa port kon dokeer par 10 millions la ñuy fayee ko par weer dokeer xanaa 10 millions la ñuy fayee ko par weer yow lëfa ngi ci mim réew de ma ne ko ci lëfa ngi ci mim réew de Baye Waly non te yaa fa ne moom suñu yoon nekku ci port sa port a de boo ko réglé wul dem ba jóge fi ñu naan ab sàcc nga yaa xam déet ku corriger sa bopp lii boo ko réglé wul dem ba jóge fi bis ñëw ñu ni wooy Baye Waly Diouf Bodiang ex directeur de port autonome de Dakar ab sàcc la boo ko leeralul sa bopp voilà man wóolu naa la non wóolu naa la amul problème ku corriger yaa xam te boo ko teg 700 personnes yi ñu fi faxasoon 700 personnes xanaa buñ ci dooleek woon kon 400 milliards lay doon àllëfa gi ci mim réew ay waaye ndaw Samba xam nga lu ma jaaxal Sénégal kun jàpp ci juin bi yàmbaa tëj la kun jàpp ci sàccum xar tëj la te sàcckate milliards yi ba tey ñu ngi taxawaalu ku corriger yaa xam am ngeen jàmm la science est levée